mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu suñu mbokk yi ju bàyyi xel comme ni ñu ko defee à chaque fois di ñu suivre ci Dakar People ñu ngi nuyu ñëpp di kontaanee ñëpp tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Parcelles c'est fi tey un grand champion muy Mbacké Faye ndax Mbacké Faye wax dëgg yàlla na namoon nañ ko lool ginnaaw bi mu jógee ci rëm ba tey génnaat na mais nag ba tey xale yi moom dañ koy réclamer di ko laaj tey nag ñu indi leen ko ci Dakar People ci spécial lamb saa su nekk rek Aïcha laa ci àndal moo ne ci caméra bi ayaa ngeen ciy àndal moo ne ci micro bi dama ko nuyu moom Mbacké Faye jox ko mu nuyu après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan Mbacké maa ngi lay nuyu. waaw gannaaw maa lay fay naka maa ngi lay fay jàmm di nuyu Aïcha sa caméraman nuyu waa Dakar People yëpp waaw di wax gannaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant suma ñaari waajur sant fi ma fekk nii muy suma écurie Rock Énergie sant di nuyu suma dirigeant yi fi nekk ku ci mel ni sunu papa Pambay xam nga di nuyu sunu course yëpp daal ku ci mel ni course laat xam nga ñëpp grand course bas xam nga di nuyu sunu leader Modou Xarañ Lo sunu papa sunu xarit ñu ngi koy nuyu bu baax waaw di nuyu Parcelles 1 ba 26 rawatina suma waa dëkk waa ceeb maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax waaw di nuyu ñëpp daal di nuyu ci képp foo nekk rek kay seppay Mbacké rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Mbacké ñu fekk la tey écurie Rock Énergie ndax ku wax Rock Énergie na jàmbaar nga nekk ay xale manko bokk ndey bokk baay ndax biñ lay fekk feenee jàmbaar fekk ñu la woon fii jàmbaar lañ la fekkoon ngay entraîné tey seen ànd tey lan la ndax ñu ci bëri boo waxee ñu léegi Parcelles 100% baa nga Parcelles. waaw Parcelles léegi mun naa ni sax nekkatul 100% Parcelles famille la léegi quoi waaw ñun ay famille lañu ñun mbër yëpp quoi di nuyu waa écurie staffu jàmbaar écurie jàmbaar bi yëpp di nuyu coach yu fa nekk coach Suga coach Lato xam nga waaw ñu ngi leen di nuyu daal di nuyu Père Ibou Diouf suñu papa suñu xarit ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu tamit Pambay suñu coach grand papa Sow waaw waa staffu jàmbaar bi yëpp daal ñu ngi leen di nuyu jàmbaar Rock Énergie lépp benn la ñun Parcelles amuñu frontière fu ñu neex lañ am man bu ma demee dóoraat xam nga dama fay entraîné di nuyu suma frère Ñang Baalo di ko féliciter ci combat bi xam nga di ko ñaanal yàlla may ko yeneen combat suñu borom defal ko ndam parce que kooku sama fierté la sama deret la quoi ñang maag moom bi samedi ak dimanche la bis doxul ci diggante bi mu nekk nit ku baax xam nga di nuyu profité tam di nuyu xos bàyyi laay xos kooku kenn la ci man maa ngi koy nuyu bu baax waa Cambérène ñëpp daal waa Gétt ga xam nga maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax waaw di nuyu xos rawatina xos quoi xos kooku sama lépp la quoi maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm xos maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu famille ñëpp waaw di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm quoi waaw bàyyi laay maa ngi koy bëggee bu baax. waaw nouveau marié la madame mi ngi kër ga madame mi ngi kër ga waaw wóorul de wóorul non wóorul ñàkk am soxna wóorul di wax gars yi dañ takki soxna waaw gars yi dañ takki soxna jot na de waaw. ndeysaan am na solo macha allah Mbacké nag ñu ñëw ci li nga xam mooy riiru ampleur beeg kuréelu titre roi des arènes bi noo ko déggee noo yëgee affaire yi. waaw ni ma ko déggee rek mooy maanaam xam nga li ñu naan lam moom ak coow ñoo ànd. waaw mais Sénégal moom xam nga Modou ñëpp xam na ni Modou Lo mooy roi bi mais xëy na tamit xam nga ampleur bi Aziz moo ko teg xam nga dafa bëggoon kii mais gars mooy combat am coow combat ampleur bi xam nga parce que nit ku am na sa produit boo xam ne boo ko yoree yaay xam ni nga koy defee quoi mais roi des arènes benn la quoi muy Modou Lo waaw empereur nag am na droit teg empereur am ku ko jël yaay doon empereur am waaw te loolu yokkute lamb la quoi pour man yokkute lamb la mais roi des arènes moom benn la fi quoi waaw. mais titre ampleur ak kuréelu roi des arènes ban moo ci gën a yéeg. yow loolu laaj naa la ko non laaj naa la ko parce que affaire yi non roi des arènes lañ gën a reconnaître parce que ampleur bi moom ñoom Aziz moo ko teg promoteur moo ko teg quoi mais roi des arènes c'est le CNG quoi waaw CNG bi moom xam nga ku daan roi yaay roi waaw noonu la demee quoi waaw. dégg nañ Modou Lo am benn lu mu communiqué que ni titre li nga xamante ne mooy empereur dañ koo créer ba mu ko waxee coow li bari Balla Gaye tamit gisu mu def benn sortie génn daan ne fara fos kum neex ak kum naqari moom mooy empereur boo xam ne chaque weer dañ koy fay mais titre kuréelu roi des arènes bi duñ ko fay. waaw li may wax si loolu rek moom Balla Gaye moom à chaque fois moom mooy daan Modou mais moo toppat ci ginnaawam di daw pour bëgg bëre ak moom. waaw parce que ni muy déggee mu wax dafa bëgg a bëre ak Modou waaw moom à chaque fois rek moom mooy daan Modou Lo mais moom mooy toppatoo ci ginnaaw Modou Lo di daw pour bëgg a bëre ak moom loolu nag mooy yàlla la te loolu dañ koy sant yàlla loolu Modou yàlla moo ko moo ñaale loolu waaw xëy na nag nit ñi ku ci nekk yow yaa comprendre ampleur man li may wax rek man du ma ci balaame kenn parce que ku nekk am nga droit xool noo ni nga xam ne yow noonu nga mën a jaay sa produit pour def ko man dama jàpp ne Aziz dafa bëggoon jaay produit moo tax mu créer ampleur am comprendre nga parce que coow lamb la bëggoon te am na ko ci lambam te lambam réussir di ko ñaanal yàlla xam nga mook Baye Ndiaye tamit parce que yokkute lamb rek lañ fay kii quoi ñoom li ñu def ci lamb ji yokku rek la waaw di leen ñaanal yàlla xam nga ñu continuer
waaw parce que man je suis mal placé pour wax si loolu quoi parce que mag ay jarwaatam ñooy ànd ñooy defandoo lépp xam nga waaw ku ci mel ni Ndiaw ma kootu Passoumane Dieng xam nga ale bu ndaw Ibou Sow ñooñu dañuy sonn si man quoi kon je suis mal placé pour wax ci yenn yi mais nag couronne roi des arènes benn la waaw muy Modou Lo moom la ko yàlla def waaw Balla Gaye nag li may wax moom en personne Balla Gaye laa koy wax moom mooy daan Modou Lo bëgg Modou Lo topp ci ginnaaw Modou Lo di daw waaw parce que yow nit ki munoo ne yow man maa la daan 2 fois ba pare à chaque fois man maay topp sa ginnaaw daw pour bëgg bëre ak yow même bu mu ko njëkkee daan moom moo toppoon ci ginnaaw bëgg bëre ak moom bu Modou may ko loxo boobu mi ngi woon ci saaku yi ba Modou mayat ko loxo pour mu bëre waat waaw kon loolu yow man du ma la daan ba pare topp sa ginnaaw di daw waaw bu ma la daanee kay sa waay damay dem nekk sama yoon xool sama. non moom laa lay wax moom à chaque fois moom mooy daan Modou mooy bëgg revanche bi Modou bëgg ko non man nag am na loo xam du ma ci xuus am Modou en personne moom man Modou bi ma xam nitu kàddu la te lu mu wax loolu lay def waaw man am na yoo xam tamit du ma ci xuus te du sama domaine quoi waaw mais ñun man personnellement bu ma sañoon Modou du bëre ak Balla Gaye waaw man personne. lan nga ciy ragal. non ragalu ma ci dara parce que dafa safeewul quoi safeewul dara tey Balla Gaye fi Modou fi mu toll nii fi Balla Gaye tolloon Balla Gaye du may benn boy sens wallahi du may benn boy sens tey xuus koy bëri ci kaw Balla Gaye à part Boy Niang ban xale la fi bëri waatal jeex na Modou mi ngi bëri bi mooy ñetteel xale lam waaw parce que moom du Modou du moom bokkuñu ñoom ñaar Balla Gaye en personne nag laay wax quoi ba fii instant bi bu Balla Gaye ku mu war a bëreel fii nii bi parcelle Franc la war a doon mooy njaago ñoom buñ defee seen coalition na ñoom duñ bëre Franc dañ ko ragal waaw ñoom ñëpp Eumeu Sène Balla Gaye ak ñëpp bàyyuma kenn. Eumeu Sène moom génne na ci boppam ndax nee na Franc communiqué moo tax su ko bëggoon a jël sax du ko jël. moo yow mbër saaga na fi mbër génne na fi arme mbër def na fi lépp te bëgg na xam am na loo xam ne waaw mbër jëm na fi mbër doon na fi mbër kii nu mu tudd bras de fer ci ay signature yooyu pour man waxu ku daanu saret la waaw Eumeu Sène bu nee du bëre Franc tegu ko fenn fa la ko teg xanaa du sportif xanaa mu génn làmb ji bu génnee làmb ji du bëre Franc et Franc dafa def ay preuve am pour ñoom ñu bëre ak moom waaw pour njaa mi ma xam rek njaago bu arbitre sifflé arène nationale moo nga xam ne moom mooy borom mooy borom arène nationale te ñoom ñooñu tonnerre ci kaw ku ci séq ak moom benn bés parce que alxuraan ñoom ñëpp ci benn ngemb ñoom ñëpp mu daan leen billaay wallaay ñoom ñëpp Eumeu Sène ak Balla Gaye ak ñoom ñëpp ci benn ngemb laa la wax ñoom ñëpp kiy génn kiy dugg billaay Franc daan leen waaw bokkuñ sax. mais cercle bi ñuy woowee VIP. Modou wàcc na sànq wax nga ko. may ñaari xale sens ba duggaat ci beneen xale muy Siteu. Balla Gaye bi mu fi bëreeg Boy Niang wàccaatul may beneen xale sens. Eumeu Sène bi mu fi bëreeg Sa Thiès moom tamit aussi wàccaatul may beneen xale sens. ñu ne Balla Gaye ak Franc mooy combat bi tey. Balla Gaye dégg nañ ko bu communiqué mu ne comme daan na Modou Lo ñaar yoon moom pare na parcelle bëggut a bëreewaat ak kenn parcelle. waaw bu ko neexee am na droit mais ñoom maanaam li may wax rek cercle bi ci kaw ñoom ñooñu ci kaw ñooñu ngay lim naan ñooy tonnerre yi duñ may xale sens muy Balla Gaye muy Eumeu Sène xam nga ñoom duñ may xale sens dañoo war a may xale sens parce que yeneen champion dañoo war a judd ñëw ci kaw Franc daa war a ñëw ñeneen a extra ñeneen war a ñëw comme Boy Niang ni mu ko defee tàllal Reug Reug loxo pour bëre ak moom Reug Reug après day yéeg ci kaw kon ñoom lu dox pourquoi pas loolu mënuñu ko defal Franc champion la Franc mbër la Franc moom mooy seul morom bu fi def 12 combats 12 victoires macha allah yàlla na yéex waaw kon nañ ko may loxo mu ñëw ci kaw parce que dafa bokk ci ñoom dafa bokk ci VIP yi ay communication Franc lépp lu muy communiqué ci sport la ko teg man bokk ci li ma gis lépp lu mu communiqué ci sport la ko teg waaw dépassé wu ko waxu ko dugul ci vie privée am waxul ci moom dara kon nañ ko may loxo mu yéeg quoi waaw. mais Balla su wàccul jël may xale yi sens yow jàpp nga ne kan la war a bëri waata ci lamb bi cercle bi mooy dawaat ba tey wala. xanaa mu xool ku mel ni waaw ñoom ñu xool ku mel ni mu ñoom rek seen biir ñu bërante xale yi dañoo bëri doole de. xale yi kuñ dal sa kaw waxuma la double fracture de. Franc lan moo tax VIP yi comme yi ñuy woowee cercle de VIP ñoom nanguwuñ koo jël. waaw man li ma ko jàppee mooy tapet ak ragal. léegi Eumeu Sène mu ne Franc ni mu communiqué moo tax du ko jël. Balla Gaye Eumeu Sène loolu waxu ko daanu sareet la. mbër wax na fi lu ne mbër génnee na fi arme. Gris Bordeaux Yékini bi ñuy bëre arme fa génn. mbër wax na fi lu ne bëre man dama ko jàppee Eumeu Sène li mu wax noonu waxu ragal la ak waxu ko bëggul bëre. nit ki nag yaa moom sa bopp boo nee bëgguma bëre da ngay taxaw carrément ne leen bëgguma bëre ak moom mais bul taxaw ne ni mu communiqué wala Franc ni mu communiqué ci sport la ko teg ba léegi dugul ci vie privée waxu ko nag kii que ce soit
waaw ci sport la teg lépp am na droit ne ko doo champion d'Afrique parce que lépp rek coowu lamb la bëgg bëreeg moom moo tax moo xooyee nii mais pas mu dépassé ko na yem ci cadre sport rek waaw. ñu dégg tamit ki nga xamante ne mooy Zarko ne moog Balla Gaye dara du ko dàq. waaw mais noonu la comme li may wax xale yi daf nañ ko bopp non comme li may wax rek ñoom dañoo war a may xale yi loxo pour xale yi ñëw yeneen champion yeneen Balla Gaye yeneen Eumeu Sène yeneen Modou Lo juddu ci kaw mais ñoom seen biir rek xam nga ñoom seen biir rek lamb du safe parce que ñoom ku ci nekk bëri nga sa morom 2 fois wala 3 fois tey buñ ko téyee kii bëri sa morom 3 fois 4 fois kañ ñun booy kañ la ñuy yéeg ci kaw waaw kon nañ ñu may loxo ñun ñu yéeg ci kaw waaw xam nga man mii sama xelang ci moom. pare nga pour bëre ampleur. waaw man pare naa pour bëre ñëpp xam naa ni moom li may wax mënagul nekk léegi mais pare naa pour ñëpp waaw yàlla mën na lu ne mais maa ngi ñaan yàlla rek maa ngi ci liggéey bi maa ngi ci tànk yi waaw te maa ngi def sumay parcours man moom li may wax rek bugguma bëre benn mag man bugguma bëre benn mag wala koo xam ne ñu naan paa la man samay morom laa bëgg bëre. waaw comme paa yi rek gars yi ñuy wax paa yi bëri nañ fi de bëri nañ non Tarabixa moom bu ma naree bëre moom dem jaay bayi keew non Tarabixa déggoo li ma la wax Tarabixa moom bu desoon ci làmb wallahi ma tekk sama ngemb parce que du ma bëre moom waaw koo xam da ngay bëri ñëpp xam ne yaa ko mën da ngay dem jàpp ko daan ko loolu du làmb ay bëreeg ay jokkeel ak ay kii yooyu amul sens ñun xale yi nañu bëri ñun ñu jox làmb suñu biir ñu bëree. yéen xale yéenay ñan yéen waaw ñun booy nouvelle génération bi ngay tudd nii bi nga dégg nii rek classe Mbàkke gi ñoom yeneen booy yi xam nga tey nañ ñëw ñu bëree mais tey ku ci nekk da ngay xool nooy ak loo mën a daan am sa promoteur mu lay laax si ruq bi tey boo demee ba ci kaw day feeñ ñaata booy ñëw demoon ci ba ci kaw échec ñëwaat waaw mais dañ ñu bàyyi ñu bëri suñu biir. mais yéen it am ngeen promoteur ndax Parcelles li fi nekk man na 4 promoteur. waaw man na 4 yoo xam ne tey ñu ngi leen di tëgg. waaw promoteur yi ñoom ñi ngi tëgg mbëru Parcelles di leen ñaanal yàlla rek xam nga yàlla mi am tal ak fekkee yàlla bàyyi la fi tamit ba ñuy gën a tëgg mbër yi quoi waaw parce que tamit xam nga ñoom ay bailleur lañ fii quoi ñoom ñooy tëgg booy dañuy ñaan yàlla rek ñu yàlla gën leen dooleel xam ba ñu tëgg ñun ñëpp mën ñu tëgg ñun ñëpp ta waaw parce que Parcelles du Mbàkke kese waaw du Ñang Baalo kese du Talfa kese du keneen ak keneen yeneen ñaar ay ñoom Robel ñi ngi fi xam yeneen gars yi rek énergie ay Petit Lo ñoom Jegaan Vieux Top Pape Socé xam nga bëri nañ fi daal xam nga waaw du nuyu sama ñaari champion nag Thiam Babel sama fils day bëre la 11. waaw moom mii daa am combat mbapat la 11. ak xam nga caatu Petit Lo ah. fils de Petit Lo waaw moom tamit day bëree ñun ñu xam ñoom ay boole ñun ñëpp fii lañ débuté ñun ñëpp fii lañ commencé ku ci nekk loolu nañ man moom noonu laa tolloon moom waaw mais liggéey rek affaire yi moom job la quoi loo job rek fayee ko incha allah waaye noonu la demee. ci am na solo macha allah ñu fekk ko tey fi nga xamante ne mooy écrit Rock Énergie fi ci géej gi moom Mbacké Faye ndax moom it miin ngeen ko ci Dakar People comme ni ñu ko defee à chaque fois di leen toppal lamb tey nag ñu andi leen ko mais Mbacké nga jóge ci rëm depuis loolu gars yi promoteurs yi ñu ngi lay woo. waaw promoteur yi nag bu ñi ngi may woo wax dëgg yàlla ñi ngi may woo mais mbëri ñoo tapet. ñan lañ lay proposé. man proposé nañu qualifié 2. mais waaye bu ñuul beeg bu zone verte beeg yaa yem. combat la ma ak moom nañoo war a ñëw ñu bëri. si taa koy indi de. waaye déggoo li ma la wax na ko ñëpp andi na ko Sénégal gi yëpp andi. wallaahi maa ñoom lamb la. man maa moom combat la mënu ma bañ mënu ma ko bañ. parce que damaa bëre ba yegg def see. man ren damaa def sama parcours bu baax macha allah di ñaan yàlla continuer xam nga damaa def sama 5 sorties 5 victoires aw ma 5 victoires am naa 11 combats xaw ma 12 combats 2 défaites la am 10 victoires la am kon kooku def na parcours am comprendre mais gars yi nañ ñëw ñu bëri suñu biir ménagères yi dafa am ci ménagères yoo xam ne yenn ménagères yoo xam ne mun naa ne ñoo yàq sax làmb yi parce que ay diw du bëri sama parce que booy bi daa am mbooloo da nga man combat maag ñëpp combat la. ku ma lamb booleel samay morom damay bëri ñoom mais bëri na fi mbër yi ñuy seeti yu delloo ans Nandi Fall pourquoi pas mënul bëri ak man. Malaw Seras fan la teg ni du ma bëri ak man yow mënoo daan Malaw Seras ñaata minute Nandi Fall ñaata minute mënul daan Malaw Seras waaw man nag ku may bëri ak ñoom ñooñu ku ma ciy bëri dama lay sëq sànni barki alxuraan non ku ma ciy bëri laa la dama lay sëq sànni maa leen ëpp doole te du ma fi nekk di arrière dama lay karkaral nga daw ma dàq ji la jàpp la duma la daan la romb la dem sama yoon maa ëpp doole barke alxuraan damaa nekk sama yoon ku ci taxaw dama la fay jëlee jaasi laa yor ku ci teg sa loxo ma këtt ko muy ñoom ñëpp ko li fay dë Nandi Fall ñoom ñëpp pare naa pour bëre ñoom ay Kaaw Gourdin ñoom ñëpp samay adversaire lañ maa ñoom dañoo war a bëre. mais fit bi ci Mbacké Faye ku ne Mbacké Faye mu ne Mbacké Faye dafa am. waaw mais noonu la affaire yi moom sa waay affaire de góor la boo ragalee rek da ngay tooñ affaire yi moom boo ragalee rek da ngay te Parcelles moom mënoo fi juddoo ba pare bëgg a doon ragal parce que Parcelles yaa tout am na lépp. waaw ñun dañoo judd ci benn koñ boo xam ne xam nga grand yi mooy loolu dañoo ñëw fekk xam nga gars yi daal ñooy fekk gars yi tuub comprendre nga mais grand yi dañoo fekk ñu nekk suñu lépp barke alxuraanu karim waaw kon ñun mënuñu bañ dara
waaw ñun buñ ragalee tooñ dañoo judd nekk si benn maquette boo xam ne xam nga leneen lañ fa doon gis lépp lañ fa doon gis barki yàlla waaw kon ñun mënuñu ragal waaw mooy loolu. kon tey avance bu ñëwoon fii tey nga yóbbu ko kër. waaw ma yóbbu ko gaale kay bañu ma ci dara barki alxuraan man damaa daw loolu man instant nouveau marié la waaw. léegi nag nga nekk nouveau marié war a jëlaat beneen avance loolu beneen Mbacke Faye la ñuy gis wala. waaw mais loolu say jàmm yàlla la say jàmm yàlla la te gars yi nee nañ sa waay gars yi li may wax rek man li may rëcc mooy li ma ci yéex a dugg wallahi li ma ci yéex a dugg rek laay rëcc waaw di nuyu suma jabar bu baax suma soxna ak samay goro maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ku ci mel ne Asu Faye suma mag suma xarit ak Koura Faye xam nga sama yaay mat leen joom Waali Faye Fanjaay xam nga sama waa kër gi yëpp ñoom Manu Njaay xam nga ñëpp daal maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm parce que xam nga mënoon naa ñëw ñu doxalee neneen mais dañoo ñëw ñu ufu ma jàppee ma comme seen doom waaw du nuyu tamit suma mag Marème Dia moom mi ngi sëy ba Kër Massar maa ngi koy nuyu bu baax suma mag Babacar borom États-Unis maa ngi koy nuyu suma raxee ñoom Mama Soxna Papa Dia xam nga ñëpp daal maa ngi leen di nuyu waaw. mais Mbacke dañu gis ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2 génn prison bi mu génnee mu taxaw gërëm ki nga xamante ne mooy le roi des arènes Modou Lo coow li bari pourquoi ñu ne gërëmul Balla Gaye Balla daf demul wala daf ko seetiwul tey bi nga taxawee wala bi nga toogee seetaan tey li nga xamante Lac de Guiers wax na ko loolu lan la def ci non man li Lac de Guiers wax bett na mais li Modou Lo def man bettuma parce que da koy defal ay jàmbur ay neneen nit yoo xam ne man dama teg sama bët man muy jàppale ay doomu aadama saa mun naa ne Modou mënatuñu wax si moom parce que lu ñu wax si moom dañuy dem ba benn instant dañ naan non ñi waxuñu dëgg wala nangam man Modou man sama life da ko defar man Modou moo ma dem ñaanali soxna ak yeneen yoo xam du lépp la ñuy wax man Modou dafa defar sama vie la defar sama aduna la ma Modou defaral man tey bu ma demee ba takkaat ngemb dugg ci lamb ñëw taxaw di wax ni ñu may dégg ay micro may wax grâce à Modou Lo parce que daf ma jàppale quoi xam nga ku la jël këram 3 mois mu fot la di la jox ngay lekk di la yóbbu entraînement xam nga lépp lu war si yow mu koy def Modou mun naa ne bu dul woon lii nii ay mbër wàlliw la waaw parce que dafa yàgg dimbale ay doomu aadama Modou fii ak jëflante woog moom wala nga toog moom rek mënoo ko xam mais Modou boo toogoon ak moom benn seconde ci nga xam ne kii nit la Modou mosoo ko dégg ci lu ñàkk fayda du wax lu ñàkk fayda du def lu ñàkk fayda Modou mosoo koo dégg ci bêtises yi mbër yi def musul am ku garder boppam la ku diñ ci boppam la nag ku galant la ci boppam di ko ñaanal yàlla mi am tal ak fekkee yàlla na ko yàlla may tal ak fekkee Modou lépp lu mu bëgg si àdduna man dama ko ñaanal si làmb dama koy maanaam lépp lu mu bëgg si àddunaam yàlla suñu borom yombalal ko te billahi incha allah lépp lu mu bëgg suñu borom da koy yombalal parce que borom xol bu rafet la parce que nit ku baax la man aya gëj naa xam Faye Sall li muy Sall inscrit Sall gëj naa xam li muy kii heure bu jeexee mu abonel ma ak yeneen yu muy def suuf yëkkati ay xaalis bu weex taal di ma ko jox waaw dama koy sant bu baax di ko gërëm man benn jàppale la am seul boo xam ne may dimbali ma xam ne kii mi may dimbali mooy Modou Lo waaw du nuyu tamit xaritam Ousmane si Jasner wallahi barki yàlla man dama daan toog maanaam ay yëfu xale rek daf ma daan def dama daan toog ay weer sama jëbi du lal suuf mais tey bu ma demee ba man waxtu munu maa raw wallahi grâce à Modou Lo ak yeneen yoo xam ne du lépp la ñuy wax quoi waaw dama koy ñaanal yàlla rek yàlla bàyyi ko fi ba ba mu xam ba mu dem ba nekk mag njabootam awu ko waaw parce que Modou nit ku baax la di ñaanal yaayam yi suñu borom mel nga maa ngoone yàlla guddal fanam wéral cëram waaw di nuyu soxnaam yëpp nag ñaari soxnaam yi ma ngi leen di nuyu bu baax Adja ak Mariama ñu ngi leen di nuyu di leen sant parce que tamit nit ki yow munoo ku góor mun na andi mais bu jigéen mooy téye waaw te soxnaam yi gis nañ ñu téye quoi waaw. ayca am na solo macha allah wax dëgg yàlla waxtaan bi moom neex na waaye nag ku ne xam na ne dañ laa fekk nga ne ci entraînement bi naam nag sax saison bi tëj na ba pare des bareetul mais ba tey yaa ngi ci kutu yeeg tas yeeg yu sew sewaan yi nga xamante ne yaa ngi koy defee ci biir li nga xamante ne mooy Rock Énergie bu amoon tey kàddu yooyu tàggoo rek ñu tàggoo. waaw li may tàggoo rek mooy sant yàlla ñun moom amuñ saison bu tëjee guddi yi ñun dañ ciy nekk rek parce que làmb mooy suñu sport parce que làmb dañoo xañ ci lu bari tey bu du woon làmb mun naan bu ñu nekkoon ci leneen ba léegi am nañ ci avancement mais làmb dañoo tardel ci lu bari am loo xam tamit xam dañ ko bàyyi lépp bari ndax làmb waaw kon ñun li ñu war mooy sport làmb entraînement la li war mooy del entraîner rek xam nga dara bañ la bett man tey combat bu ma ko joxoon semaine bi mun naa ko bëree pare naa pour parce que dama ma fekk may contact waaw man ñàkk combat am combat damay contact damay entraîner waaw parce que làmb mooy suma métier quoi waaw bu ma jugee tamit di sant suma waa équipe bu baax waa Rock Énergie waaw di ñaanal suma xarit suma frère Ladoum suñu borom defal ko tan waa Robel tamit dafa am combat xam nga mois de août maa ngi koy ñaanal yàlla di woo ñëpp xam nga Robel xam nga maa ngi koy woo ñëpp moog maar xam nga dañoo am combat maa ngi woo waa 17 ñëpp nag ak waa 12 parcelle 1 ba 26 ñëw jàppale Robel xam nga waa Pàq ba maa ngi bëggee ñëpp waa Pàq ba borom sareet yeeg ñëpp maa leen woo ñu ñëw jàppale Robel xam nga
dem gunge ko suñu borom defal ko ndam waaw du nuyu waa 15e ba sama booy waa Fakhalaan waaw ñoom Maasan xam nga Seex waaw Seex ñoom Buuba boo yëpp daal maa ngi leen di bëggee waa Fakhalaan bi yëpp waaw di dem ba 12 tamit di nuyu sama booy yëpp mafia 12 bi yëpp ñoom Demba Njool mi xam nga waaw mafia ñoom Demba Njool Mboroxe waaw sama booy daal bu ma nee ñoom waar xam nga ma kii ñu tudd ñoom waar ak kii Marley xam nga boo yëpp daal maa ngi leen ñoom baas xam nga asiko jeune talent bi yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax di nuyu sama waa ko di nuyu sama njaako bi Laurent suma njaako bi suma xarit suma rakk dafa gëm Guinée xam nga ñoom Ousseynou Mbaye xam nga Laurent Ahmed Badiane waa koñ bi ñëpp daal ak sumay xarit ñoom Bokar Pape Ndiago suma ami d'enfance yi ñoom Bokar Pape Ndiago dëkk Moussa Gueye ñëpp daal maa ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm di nuyu suma waa dëkk waa cepp bu baax a baax a baax gis naa tabaski bi niñ ma taxawaay ba xam nga di nuyu Talla Fall suma jar suma rakk Tafa Gueye suma nijaay suma mag Adama Ñang suma nijaay Pape Gueye Gora Gueye tamit suma nijaay kooku maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu jabaram Aju Buso parce que Gora man suma nijaay la Papa Gueye suma nijaay la xam nga ñoom samay mag ñii samay rakku yaay lañ mais gis naa nu ñu taxawoo parce que xam nga famille bi tamit Badiane Gueye ak sama Ousmane Gueye ñoo fi nekkoon ay mag suñu borom jëlee leen fi mais instant bi actuellement Gora la fi yàlla teg waaw ñu bañ ko mu neex ko ñun moom la fi yàlla teg waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla xam nga mu nekk dem ba Italie di ko nuyu bu baax Gora Gueye suma nijaay Gora maa ngi lay nuyu suma tons maa ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm di nuyu sa ngarga xam nga di nuyu tamit le jeune marié Black suma xarit suma cheikh daa takk jabar fan yi xam nga di nuyu jabaram waaw Nday Mbay xam nga maa ngi koy nuyu bu baax Black suma frère Babsa magam borom King of Night maa ngi koy béggee bu baax gaa yëpp daal képp kuy jàppale Mbacké rek maa ngi lay nuyu di ñun tamit Kandji Production waaw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw di nuyu ñëpp daal bu ma limee rek damay juum wala du ma matal xam nga maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu sama waa ko ñëpp nag waaw di nuyu suma famille yaay suma famille papa ñëpp bàyyi ma kenn daal maa leen nuyu bu baax waaw di nuyu suma yaay Elen Sarr borom xam nga suma papa Sidi Ndiaye suma yaay Ndeye Ndiaye Sidi Ndiaye di nuyu waa Yarax ñëpp ku ci mel ne Babacar mu naan sama jigéen xam nga ñoom Babacar waa Yarax bi ñëpp daal bàyyi ma kenn ma fi Yarax xam nga te xam nga tamit bébé Ama suma rax di ko encouragé di ko ñaanal yàlla prochain combat suñu borom defal ko ndam Ama bu Yarax amoon suma rax la di ko ñaanal yàlla prochain combat suñu borom defal ko ndam quoi waaw di félicité wattal ñang baala bu baax waaw mbëru parcelles yi am combat yi waaw Belende waaw Belende mi ngi noo bii waaw non amoon na kii quoi mais waaw di ko encouragé tamit Belende di ko wax moom sportif la sax waaw lamb noonu la quoi mooy loolu. kontaan nañu waaye jàmm si yow. ok ayca merci beaucoup jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Mbacké Faye ndax ku ne xam ne tey fekk nañ ko fi nga xamante ne mooy écrit jàmbaar Rock Énergie li ñuy faral di wax lépp sax benn la Alpha waaw Aïcha Alpha borom dëppul lan. xam nga gars yi nee nañ gaar giroo géer ragal du dem géer boo bëggee bëree te amoo doole toogal xam naa ne rappellement laa dese parce que dañ ma naawtaloon mais kii dafa liggéey nañ ko jox mbëri mu bëri ay caatu daado faal ak ay ñaabu ndaw bu ko doon bañ ak ay kolifa yi combat la non Nandi Fall moom ñun foofu ñoo moom moo ñu mag ñun bu ñu bëree ak moom rek parce que dañ ko bëgg a may xaalis yaa ngi comprendre waa kay nañ ko jox mbëri mu bëree waa kay loolooy wax bi moom champion la ndaanaan da ñeme na entraînement di ko ñaanal sëy bii la dugg yàlla na ko yàlla suturaal may ko si njaboot waa kay yéen tamit mooy loolu mu ngi nii. man nag yow faral fan la sax te am na ñu may waaj a recruter pour def ma dof te nee naa leen 4 yooyu rek la woon du 5 booy bu faan mbaaw dalal xel ak bu 36 parce que naa di instant bi commencé nañ si xam nga li ma la wax parce que ñoom dañoo ne man sama entraînement waragul ma ñibbisi nii te waruma woon ñibbisi yaa ngi comprendre dof bàyyi nii dof xaw naa tane parce que Sa Touba moo ma indiwaat doomu ndeyu Mbacké Faye nit ku baax Sa Touba moo ma jox ay sangat ma ñëw man dama fa woon sama aduna du caaxaan de barki Seydina Mohamed dama fa woon ni man du ma mës a ñibbisi Sénégal barki alxuraanu karim parce que dama fa nekk 5 ans doo xam la moo la fa téye ndekete naawtal bi moo am doole. mais garaawul instant bi dof bi ñibbisi na. mais xam nga ki la naawtal. non xam naa ko mais Sa Touba moo ne ma def si code yaa ngi comprendre. ma ko wax fii rek. non garaawul. waaw borom mafia wu 442 bi maa ngi nii dof bi waaw kay te temps sponsor yaa ngi ñëw naa ko booleeg son bu télécom waaw kay ay Fat Diop bu marché Jodi rond-point marché Jodi ñoo ñëpp si mafia 442 bi lañ bokk naa ko booleeg Mbacké conseil kii dafa baax barki Seydina Mohamed
waaw kay yéen jàmm si yéen rek ngeen waaj saison déwén waaw kay maa ngi si. Sa Touba sunu frère sunu lépp kooku moom suma mun naa ne sax dootuma ko gërëmati dama koy nuyu rek da doon takk soxna waaw da doon takk soxna fa kooku maa ngi moom ñoo bokk ndey ak ñoo bokk baay waaw moom da doon takk soxna fan yii da doon takk ñaareel xam nga deuxième femme di ko ñaanal yàlla may ko ci njaboot gu barke xam nga di ko ñaanal suñu borom jubóole ko ak moom comprendre waaw jubóole ko soxna parce que Sa Touba man dafa am lu mu bëri lu mu gérer sama carrière moom dafa ma jàppale saa dafa ma teg fu mu tegul benn mbër saa bu may bëree day mel ni xale wallahi maa ngi koy sant bu baax di sant waa Touba waa Mbuso bi ñëpp Sa Touba dama koy bàyyi yàlla saa yàlla mi am sa fay yàlla na yàlla man dootuma la ko ñaanal di bëggee tamit galaay bu Ada Fass maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax waaw noonu la demee. ayca noonu la demee day daw rek comme ni ñu koy waxee rek ñu jël si woon ko tey moom Mbacke Faye borom écrit Rock Énergie muy jàmbaar di champion di ndaanaan ndax ku ko xam-xam ne wax dëgg yàlla xale la boo xamante ne bi mu duggee ci làmb yàggul waaye marqué na empreinte am aussi tamit wane na li nga xamante ne mooy preuve am dañ koy jaajëf bu baax di ko kontaanee saa su nekk rek Aïcha laa ci àndal moo ne ci caméra bi ba tey ngeen ciy ànd ak Aya rek moo ne ci waxukaay bi ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp di wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale làmb jërë ngeen jëf